xam nga dañ dul seetlu wax bi njool faama jaxaay lu la tee wala jaxaay du la tiim way ko nga wax jaxaay du la tiim njool faama jaxaay du la tiim di xaacooy si waaw lëmbeel Sénégal ne leer yi diine way ko nga wax jaxaay lu la tee njool faama jaxaay lu la tee di xaacooy si waaw lëmbeel Sénégal ne leer yi diine way ko nga wax jaxaay du la tiim njool faama waaw jaxaay du la tiim di xaacooy si waaw lëmbeel Sénégal ne leeri diine gis nga loolu rek dafa doy xam nga picc jaxaay piccum jaxaay bu génnee bu sabee picc yéppay waaf bu yooxoo rek picc yépp nëbbatu muy kekkeeki di dem ba kenn gisatu ko picc soog a génn jaxaay moomu mooy Cheikh El Hadji Malick dafa nekk ci gaar bi bu dee jaxaay lu la tee ak jaxaay du la tiim dafa nekk ci gaar bi di xaar otoraay bi ni ko mag ñi daan waxee train bi am benn silmaxa buy yalwaan te Maodo ngi toog Cheikh El Hadji Malick moo dal moo teey moo am sago moo nëbbatu moo feeñal rasulullahi xam nga Maodo mu toog Cheikh El Hadji Malick mu toog ci gaar silmaxa bi di yalwaan ba ñu war a dugg pour départ silmaxa bi soog a yëg ni Cheikh El Hadji Malick a ngi ci gaar bi mu ni li ko yàlla may te dégguma benn kërëng-kërëng benn rëng-rëng kon nag jot na nga xaacu nag njool faama jaxaay lu la tee di xaacooy si mooy sababu nuzulu way bi wala jaxaay du la tiim di xaacooy si bu Cheikh El Hadji Malick mësaan yor téeréem toog ci taatu garab di jàng fiig wàccul ba dem piccim jaxaay ñemewula tiim Maodo sab bu ko defee yàlla jël ruuxam jaxaay du la tiim di xaacooy si njool faama waaw jaxaay du la tiim di xaacooy si lëmbeel Sénégal ne leer yi diine jaxaay du la tiim yaa wane leer yi diine leer googu gis nga leer googu mooy nuurunam yooyu abaana mi nuuri yi ñu commencé dama ne bu ma saan toog ci taatu garab piccim jaxaay du ko tiim mukk di sab te Maodo wàccul ba ñibbi ndax piccim jaxaay mu mës a tiim Maodo sab rek sa ruux dem ndax li piccim jaxaay di xaacu ba picc yépp waaf noonu la Cheikh El Hadji Malick xaacoo ñépp waaf njool faama jaxaay lu la tee di xaacooy si waaw lëmbeel Sénégal ne leeri diine njool faama jaxaay lu la tee di xaacooy si xanaa baax lëmbeel Sénégal ne leeri diine njool faama jaxaay lu la tee di xaacooy si lëmbeel Sénégal ne leeri diine njool faama jaxaay lu la tee di xaaj
xaccooy si waaw lëmbe Sénégal yaa wane leeri diine weer feeñ na talaatay weeri Saban si jara ilayna ngeneel ngënoor diine Njool Faama jaxaylu la te di xaccooy si xanaa ba lëmbe Sénégal yaa wane leeri diine jirim looy jooy sa baay nga nooru diine si Rasuul ni woon du may seen baayu diine Njool Faama jaxaylu la te di xaccooy si xanaa ba lëmbe Sénégal Maodo yaa wane leeri diine bilaay waat naa ci barke Baay Mansuur Si bu saa taxawee ñu xëy ku yor raaya diine Njool Faama jaxaylu la te di xaccooy si xanaa ba lëmbe Sénégal Maodo yaa wane leeri diine bilaay waat naa ci barke Maami Soora Mbay Si bu saa taxawee ñu xëy ku yor raaya diine Njool Faama jaxaylu la te di xaccooy si xanaa ba lëmbe Sénégal Maodo yaa wane leeri diine nu ngi jaajëfal Maam As liggéeyam rafet na fii liggéeyam ci réew mi kuy siñel mbaax siñel koko nu ngi jaajëfal Maam As liggéeyam rafet na fii liggéeyam ci réew mi kuy siñel mbaax siñel koko jumaam yaa ngi jàkkaam yaa ngi foo dem si kër sëriir jàmbaari tool saxaw na xuy jëmb ko te tool baa ngi waaram yaa ngi mbay mi rafet na kaar na bur yàlla dollil koy ngërëm ndax yeyoo na ko ba muy dem la xëy jébbal sëriñ Babakar Si ab yanam ba réew mi fu as def benn baay mbay fukkal na ko di daaral sunnas Maam As di jëf ay jëfam ni moom ba téeméer bu daan seet as junneem ñëw na seet si ko mbay toog wutu as ak fayda mbay taxaw mbër mu ñëw di jëm sóoru as mbay jàggi tey kenn mi mu ko budul woon jataayam fii kat liggéey bi fi as defoon du am benn jeexital ndekon gaañi ruute ko bilaay waat na ci barke Maami Cheikh Tidiane Si bu saa taxawee ñu xëy ku yor raaya diine